Il faut que tu te dises que tu es un peu plus de temps. Mais la population est un peu plus de temps. Si tu es un soir, tu es un peu plus de temps. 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 Tu es Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Nous, wax deug yalla bo gisee ni waxe ni biram ko deug ma ki mo may titel ki mo may titel deug ma rek wax ji dama kay wax mu leer billahi bo lema deglu won ba legi bo lema deglu won ba legi wax na wax ni mu leer manki ñun ay jeune lañ ay tout tank lañ teyit wax deug yalla dafa am ñu bari ñu yaakar ci ñun duru feñtele dafa doy war boy feñtele nu fokk ne yaangi ak luddul jeex boy feñtele ñu fokk ni tay ji ni bu problème amone mën nañ la wo ci saasi nga régler ko kon nak ma ci ngir yalla wara suuli xam nañ ni fièvre bi amna ci dëkk bi dudu degluma way corona ñun xam nañ ne amna waye nañu respecter mesure barrière nañu tak masque yi ma ci waye ma ci luma fi wax ma ngi jéggu ma ci dafa am lu dess non non fo dañu bëgg réew mi ci jëmmé bopam dur dur dama masque lay xama limay wax ni dafa am solo sensibilisation lay def
man dama oppalon sax dano bëgg ngir yalla ma ci nga sutural ñu jappalé ñu réew mi nga jëm ñuko ubil programme yi xawa wara mëna am parce que gëwël bo xamna da lan tag ñukoy may 100,000 tay ñukoy may 32,000 kon ma ci xam nga ni ah li sama xaar 33,000 la bu lu waji mu faral sama xaar ma ci alors je pense que message bi jall la li nga penser rek la li nga penser la mu nga penser lene lu ko la ma ci ubi réew mi nak lu ñu wax ki ñu ko ma ci fam nañ de li def ñu ko bindalon bu ñu dugg ay wala xam problème bi moy ma yow tok nañ émission ba tay di wax ci problème bi mais wax bu sérieux lañ doon wax wa nañ ñu jappalé ubi mais ma ci son nañ mëk mëk bo xolé ni xam nañ ñun Alors, Papa, je vais vous dire que mom wax la rek waye yeen ñep dal mara mo fi takone ngona ñay ngewel wa ok mom moko fi takone wa mom la donc jangeen def ben phone ben tak ben tas Jupiter. Jot nañu ben message aussi Marine Faisal première dame nu may envoyé un message régie bi néna mu ngi apprécier émission bi émission mu ngi sétane parce que da koy divertir rawatene bu tay bi ma ko lire parce que wa kon la gina ci wax ça fait l'occasion wala comme ni may sétane ça fait l'occasion wa Ministre Matar Ba aussi. Matar Ba c'est mon ami. Mais Ella Diouf aussi. Des séries d'émission. Dougal. Dougal.
dafa yaq ayta wa lo bëgg wax ci maram limay wax ci maram moy derrière chaque un grand homme ya lan doudou ya toujours une grande dame ta limala mëna wax ci maram moy billahi suko nekhon japp ma ci sall sonol ko tongal ko def ko no xamne deng mam yegg ko fuko yalla yeggul mais ses na ci ginaaw njitu rew mi deng mam rek way rek ko ben yon ndax bu ko rekone ma ci wax ko waaw ma ci xamena ko fula jol boko marem rekone da asma sa ko d'accord alors merci la régie Issa merci beaucoup Ibrahim ak papa merci lay 1 lay 2 Seydou hein Goutia hein ak Mamour ak Yahya merci beaucoup gaay nek ci ginaaw équipe bi yeb di liguey wa moy ni cameraman yi mom papa ak Ibrahim vraiment buñu wa ay cameraman yi énervé ndax ñu bari na mouvement da bobu li ñu ñi cadré top ñu lool fi moy guddigi non guddigi mom ay jëne piné mom émission bi gëna relax sama lamine mo am petit sûrement lu lèr madame Mbacké wa ñu koy nuyu xaar TV je pense duma doufli PS dafa dougal fenn li madame Mbacké muy neñu ñaata nga waxon ya mo ci rek Arak.